بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم هذا المريد ناب المريد نعم الفريد المساراي وجدوا ñu dégloo nag itam journée culturelle Serigne Djily Wadane Sougou mu doon nag 5e édition boo xamante ne waa diwaanu Lamp Serigne Djily Wadane Sougou ñi ngi koy amal di ko woote mu doon bis boo xamante ne ñi ngi ko commencé woon ca Italie ñu fi doon feeñal nag liggéeyub Serigne Djily Wadane Sougou ndax Serigne Djily kat damaa dem ba yëg ne àddina sépp war nañoo xam kan mooy Serigne Djily Wadane te ma xam ne lenn rek mooy mën a tax àddina xam ko mën a roy ci moom mën a jël ay leçon ci moom mooy di ko tàntal di ci woote mbokki taalibe yi di ci woo jullit yi ñuy ñëw maanaam di xam kan mooy Serigne Djily Wadane ba loolu tax na ñu njëkk kaa wooteel ca 2011 ca Italie 2011 laa njëkk a tàntal Serigne Djily Wadane ci dëkk bu ñuy wax Brescia ci salle bu ñuy wax Cisle 2012 ñëwaat ñu tàntalaat fa Serigne Djily Wadane ca salle bu ñuy wax Camera de Commerce muy salle bu mag boo xamante ne ma ngi ca Brescia képp ku yàgg dem Europe boo ko laajtee dana la ko wax man nag yàlla daf ma bind noo xamante ne sama yitte sama lépp dama kaa jox Serigne Djily Wadane sama fépp fu ma mën a dem ci àddina bi la ma fa njëkk a def balay ma nit ñi di xam man naa fa xam ne kan mooy Serigne Djily ba pare Serigne Djily moomu nag la tax ñu koy woote li tax ñu koy xamle du lenn bëgg a siiw a tax du leen mais dafa def ci réew mi loo xamante ne ñëpp dañ kaa war a xam ndax mooy jëmm ji nga xamante ne képp ku ko xam da nga jariñu looloo tax njariñ loolu nag laa bëgg mu leer waa àddina njariñ loolu laa bëgg a bokk ak waa àddina looloo tax fu mën a dem bala ñoo def dara danañ fa wooteel danañ fa tàntal Serigne Djily ak dëkk ba lu mu sori sori ak nu mu mën a toll bu ma fa xamoon kenn nit sax danaa ànd ak kenn nit kooku tàntal Serigne Djily Wadane pour xamal ko ña fa nekk ci biir tant boobu nag bis boobu nga xamante ne tey def naa ko ci Italie tuubal naa fa ñoo xamante ne bokkuñu woon ci lislaam ñoo xamante ne ay italien lan ñenn ñi di ay ñag ñoo xamante ay ivoirien ak i congolais yoo xamante ne tuubal naa leen ci woote boobu nga xamante ne doon naa ko wooteel Serigne Djily Wadane Sougou ndax dara warul ma dara taxut ñu tuub lu dul maanaam waxtaan wi nga xam doon naa ko waxtaan di ko séq ak ñoom di leen leeral kan mooy Serigne Djily nan la taxawoon ci lislaam loolu tax na wax dëgg yàlla ñu am na ci ñoo xamante ne tuub nañ ànd ak ñun ci loolu ndax Serigne Djily kat dafa doon koo xamante ni képp fépp fu ñu ko xamlee képp ku fa nekk di borom xel incha allah yaakaar naa da nga wëlbati ko ànd ak man ndax ndax damaa xam dëgg-dëgg kan mooy Serigne Djily xam tamit li nga xamante ne moom la doon doxal fii ci Sénégal ci jamono ji kon ñu xamee ko noonu 2011 lañ ko defe woon foofu ca Italie 2012 2013 ñu defe ko Espagne 2014 2015 ñu ñëw fii ci Sénégal nag daan ne kat ñun kat ñu ngi wooteel Serigne Djily fii ci biti bi waaye fii nga xamante ne tey fi la dëkkoon muy Sénégal war nañ ko fee wooteel ba àdduna bépp xam ko fi waaye surtout comme waa Europe xam nañ ko foofu sax laa waroon a njëkki Sénégal gii laa waroon a njëkki avant may dem Europe mu feeñal ko fi waaye nag mission bi Europe la woon ñu wooteel ko foofu wooteel ko Espagne wooteel ko Italie wooteel ko France ba ñëwee fii nag lañ waxtaan ak sunu kilifa Serigne Mama Sougou xamal ko na ko ñun kat sëñ bi sunu yitte kat du lenn lu dul wane Serigne Djily Wadane Sougou wane nañ ko fële ca Europe nag wane nañ ko fële ca Côte d'Ivoire léegi ne Sénégal gii lañ ko bëgg a wooteel lenn lañ ci dara lañ ci jublu lu dul xamal àddina yi doomu aadama yi kan mooy Serigne Djily Wadane Sougou
mu jox ma ci ndigal ñaanal ma na ma foo ko bëgg a defee ma ne ko man de maa ngi doon xalaat sax defe ko fi nga xamante ne tey ji Sénégal gépp ko xam muy ca foire ba mënuma sëñ Jéeri de waxuma la foire ba waaye foo ko wooteel nit ñi danañ la fa fekk daal ma ciy ñaanal ci noonu la ma ñaanale ma ñëw fii ci Dakar ba ma ñëwee daal di dem CICES waxtaan ak waa CICES ñu wax ma ban salle nga soxla comme yaa ngi soog a woote daal may proposé ay salles yu ndaw salle yu 200 places salle 300 ma ne leen ban salle moo fi gën a mag ñu ne ma salle bi fi gën a mag mooy unité africain ma ne leen ñaata place lay def ñu ne ma 1300 places ma ne leen salle boobu nag lay jël ndax nag ki may defal man ñeme naa ko fu ne waxuma la fii salle bi sax xeeb naa ko ñu ci noonu lan ma joxe salle boobu 2015 ma daal ci waxtaan ak ñi mu ci war a waxtaan ak daal di woo taalibe Sëñ Tuubaa woo taalibe Sëñ Jéeri yi daal ko fay woote muy ba ma ko fi njëkkee def mi ngi tolloog ci weer wii tey jii muy le 10 octobre 2015 laa njëkk a wooteel Sëñ Jéeri wala ma woote ko daal koy yëgal kilifa yëpp ka jiitu ca kilifa ya ka ma ko njëkk a wax mooy Ousmane Tanor Dieng ñu waxtaan ci man ak moom lu yaatoo yaatu mu ñëw fekke jataay boobu Abdoulaye Makhtar Diop grand serigne de Dakar ñu invité ko moom it mu ñëw toog ma jang xari jang ñoom ñëpp macha allah ak ministre yu bari yoo xamante ne bàyyee ko woon naan palais ñëw ci ndigalu président Macky Sall Cheikh Mbacke Sakho jiite leen Abdoul Aziz Diop soxna Mariama Badiane ñoom ñëpp ak soxna Aïda Soug ñoom ñëpp ñëw ànd ak ñun bis bi jàppale ñu si ba bis ba weesu muy 2015 ñu defaat ko 2016 foofu ca foire ba defaat ko 2017 ca foire ba 2018 nag lañ ko mujj def fan ko defee nag mooy Sorano waaye après 2018 nag ba léegi li waraloon ñu arrêté jataay yi arrêté bis bi du lenn mooy lu dul li fi jaaroon moo tax tey jii muy 5e édition waaye heure bii bis bi waroon naa nekk 10e édition waaye toog nañ juróomi at yoo xamante ne kenn defu ko li ko waral nag ñëpp xam nañ ko mooy li fi jaaroon waaye ndax liggéeyu Sëñ Jéeri Wadane moom kenn du ci dellu ginnaaw kenn du commencé ku toll ni Sëñ Jéeri Wadane ba ci yàgg ngay tegg sa tànk ñëpp ñun murid yi nga xamante duñ jëfe lu dul ndigal ñun ñëpp ñi dégg ndigalul Cheikh Mamadou Mountakha bu ñu bàyyi woon rek noonu man ci biir feebar bi ñeme na maa tàntal Sëñ Jéeri ndax man ki may tàntal ñeme naa ko tax xam naa ko waaye nag jot na ndigal ju bàyyi ko ci Sëñ Mountakha sunu sëriñ mu xamal nañu nan arrêté lépp loo xamante doon nañ ko def ci wàllu yëngu-yëngu nan ko bàyyi te ànd ak maa gouvernement bi liñ bëgg ci loolu nag laa àndee ak Sëñ Mountakha ci ndigalam loolu ñu arrêté bis bi depuis 2018 ba léegi defuñu ko 2018 ba 2019 2020 2021 2019 sax di amal naa ko waaye amelewuma ko fii ci Sénégal damaa génn ba frontière ma dem Côte d'Ivoire wooteel fa Sëñ Jéeri Wadane day ne comme Sénégal dañ faa tere bis yi kat moom bis bii moom naa ko woote fii ci Côte d'Ivoire tantal fi Sëñ Jéeri Wadane kero mboolem kilifa yu bari invité naa leen ñu jóge fii Dakar ñëw fekk ma Côte d'Ivoire maa ngi ciy nuyu booba maa ngi koy darajaale sax sama wëllëre ku ñuy wax Seydina Issa Sall mi nga xamante ne moo jiitu woon parti PUR di sama xarit di sama lépp ma invité ko mu jóge fii Sénégal ñëw dalal tuddee ko tamit Cheikh Ibrahima Diop Almasari Cheikh Ibrahima Diop doonoon koo xamante ne ku xam Sëriñ Jéeri Wadane xam Cheikh Ibrahima Diop ñoom ñaar ñu doonoon ay kóllëre yàlla boole leen maa ngi nuyu ak njabootam bu baax ñoom ñu jóge fii Sénégal ñëw fekk si bis boobu invité tamit jàngkat bu mag bu ñuy wax Serigne Khadim Gueye mu ñëw fekk ma Côte d'Ivoire ñu ñëw maanaam ñu sant Serigne Jéeri Wadane ndax man mënumaa toog ñaari at wala toog at te tantalu ma Sëñ Jéeri ndax man sama mbir mi ngi ci liggéey Sëñ Jéeri Wadane man Sëñ Jéeri dafa am loo xamante ne daf ma koy liggéeyloo liggéey boobu nag maa ngi koy sant yàlla bu baax a baax xam ne Sëñ Jéeri moo ma nattoo lii liggéey bi nag métti na méttiwut danaa ci jànkonte lu ne danaa ci gis lu ne waaye lépp dama koy sant Sëñ Jéeri Wadane xam ne nit yàlla di képp koo xamante ne yaa ngi koy liggéeyal di ko feeñal moom ci jëmmi boppam moo lay teg loxo te man gëm naa ne Sëñ Jéeri Wadane su ko teg na ma loxo looloo tax tey jii maanaam ma woo leen ndax xam na ne yéen lépp loo xamante ne dugg ngeen ci maanaam jàngale mi day gën a yomb ndax xam naa ne maanaam boo leen ko kii rek àddina sépp danañ ci jariñu bëgg nag maanaam liggéey bi fes ci àddina bi moo tax tey jii ñu woo leen yéen ñëpp pour rek ngeen mën a jël li nga xamante ne moom la ñuy waajal bis bii nag nga xamante ne moom la ñuy def tey mooy le 12 novembre mooy journée culturelle Sëñ Jéeri Wadane journée culturelle bi nag ren jii dafa dajeeg lu am solo muy téeméeri ati Sëñ Jéeri Wadane ci suuf ndax 1922
la fi sëñ Jéeri Wadane Sougou jóge woon ba 2022 gii tey jii muy téeméeri at yooyu nag moom moo tax ñu bëgg a fesal liggéey bi def loo xamante ne ci liggéey bi bis bi musta am te xam na ne ren ji képp koo xamante ne da nga ñëw King Fahd Palace ñëw fekk si bis boobu da nga xam ne liggéey bi dana wuuteeg liggéey yi daa fi jaar ndax nit yàlla kat téeméeri at yu ne am na loo xam ne dana ko feeñal ci boppam sëriñ Jéeri nag am na loo xam ne commencé na xaa feeñal ci boppam ndax sëriñ Jéeri kat dafa doon koo xamante fii ci Sénégal maanaam lim fi liggéey ak lim fi taxaw ak lim fi servir loolu moom sëñ Jéeri néewaane ku ko def yàlla nag boole woon ko ak kan Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasuul mu doon ànd ak sëñ Touba waaye lu jiitu nag sëñ Touba di woote yoonu murit fekkoon na sëriñ Jéeri Wadane di xam ne kan mooy sëñ Touba ki njëkk a annoncé sëñ Touba ci àddina mooy sëñ Jéeri Wadane Sougou moom moo njëkk a wax kan mooy sëñ Touba moo doon leeral kan mooy sëñ Touba kan moo doon wax nan sëñ Touba sama sëriñ dana dikk jamono bu dikkee Ahmadou Bamba lay tudd bu dikkee dana dëkk bu ñuy wax Touba Mbàkke booba kenn xamul fuy Touba sëñ Touba boobu sañcagu Touba daal ci noonu la commencé di def doom ju mu am bu dee góor mu tudde ko sëñ Touba bu dee jigéen mu tudde ko Soxna Jaara moom sëñ Jéeri Wadane képp lan mas a gis su koo xamante ne jël na ak njabootam yëpp tudde ko sëñ Touba ba mu jeex góor ñëpp ci mel ni moom lan mas a gis koo xamante ne jël na doomam ju jigéen yëpp tudde Soxna Jaara ba mu jeex amul ci yoonu murit kenn mësu ko fee def ku dul sëñ Jéeri Wadane kon ku mel noonu ku ko am war nga kaa wane ba àddina sépp xam ko looloo tax tey jii ñu wooteel ko ngir bëgg àddina sépp jariñu ci sëñ Jéeri Wadane Sougou mu doonoon nag koo xamante wàlliwu kaamil la ci moom tamit lan mas a gis koo xamante ne moo génn tur woo xamante ne mel moom képp moo ko xam kenn xamu ko muy tur woo xamante ne moom la ñu wooyee sëñ Touba bu ëllëgee àjjana nee na maa dem ba biir àjjana ma gis fa tur wu ñu wax Ahmadou Tasrif ma laaj leen yéen seen maanaam tur yii ñu ne Ahmadou Tasrif mooy kan ci ñu ne fee ci àddina de ma nga fa tudd Ahmadou Bamba waaye bu ñëwee fii ci àjjana Ahmadou Tasrif la fi tudd ma daal di del si daal koy tudd sama njaboot daal koy tudd Ahmadou Tasrif moomu nag moom laa tudd man moom lañ ma tudd moo jur sama waajur moom nag ci boppam Ahmadou Tasrif moomu ñu bari nag ñi ngi wax sëñ Jéeri Wadane seexu sëñ Touba sëñ Jéeri nekkoon sëñ Touba di liggéeyal boo leen bëggee xam kan mooy seexub sëñ Touba kan moo liggéeyal sëñ Touba mooy sëñ Ahmadou Tasrif Sougou moo la ñu tudde ko sa mag moom sëñ Ahmadou Tasrif moomu nag moo nekkoon ak sëñ Touba fukki at ak juróom yi sëñ Touba nekk njaareem sëñ Ahmadou Tasrif moo nekkoon ak sëñ Touba moo koy jox mu lekk moo koy jox mu naan moo yor caabi ji nga xamante ne moom la keesu sëñ Touba gi mu nekk sëñ Ahmadou Tasrif a yor caabi moom sëñ Ahmadou Tasrif tamit mooy ki mujj wax ak sëñ Touba mooy ki mujj gis sëñ Touba ñun waa Wadane loolu lañ gëm sëñ Ahmadou Tasrif moo ko nettali te sëñ Ahmadou Tasrif li mu wax dëgg la sëñ Jéeri Wadane ko jur sëñ Touba ko yar sëñ Ahmadou Tasrif moomu nag mooy doomi sëñ Jéeri sëñ Touba ko yar moom moomu moo fa nekkoon nag seexi sëñ Touba yi la ko commencé ci Cheikh Ibrahima Fall ba ci maam Thierno Biraye ba ci ñi nga xamante ne ñoom la sëñ Touba defal ñëpp sëñ Ahmadou Tasrif ñooñu la fa nekk noonu ba ci ñoom Cheikh Issa Diène sëñ Jéeri Wadane juróom-ñeenti weer la nekk ak sëñ Touba njaareem daal di wuy ju borom juróom-ñeenti weer yooyu tamit ba muy déparé Wadane dafa wax ne maa ngi dem Touba maa ngi dem njaareem ci sama sëriñ bi ma leen doon wax nan leen dem ma dénk leen moo tax sëñ Touba danaa wax yéen njabootu sëriñ Jéeri jébbalu siw leen dañ leen fee dénkaane loolu la sëñ Touba doon wax kon sëñ Jéeri jóge Wadane ànd ak taalibe yi ànd ak doom yi daal di dem fekk sëriñ Touba njaareem ba muy dem tamit leeral na ñëpp avant muy dem maa ngi dem ci sama sëriñ Ahmadou Bamba la tudd ki ma doon tudde sama doom yi di leen ko tudde yéen ma leen di wax sëñ Touba te xamugu leen kan mooy sëñ Touba maa ngi dem ci moom waaye yàlla xamal na ma ne kat juróom-ñeenti weer laay def ak moom juróom-ñeenti weer laay def ak moom ci juróom-ñeenti weer yooyu foofa ca kanamam laay wàcceeb liggéey ca njaareem bu ma wàcceeb liggéey dana ma denc lu dëkk bu ñuy wax Touba na ngeen xam ne kat sëñ boobu kat mooy sëriñub àddina mooy sëriñub àllaaxira moom la ma yàlla booleel daal di ànd ak mbooloo mépp daal di ñëw njaareem ci sëñ Touba daal fay def juróom-ñeenti weer daal fay wàcceeb liggéey sëñ Touba daal di digal mbooloo ma fa nekk ne kat sëñ Jéeri Wadane Sougou kat góor la sëñ Jéeri Wadane Sougou kat yàlla xamal na ma ne péep yàlla boo xamante ne jaar naa fa dana na ma péep si tànk sëñ Jéeri Wadane jaar na fa ba jàll sëñ Touba moo ko nettali de moo ne njabootu sëñ Jéeri Wadane sëñ Jéeri kat bépp péep yàlla boo xam ne jaar naa ko danaa fekk ñu ne ma tànkam bi jaar na fa ba jàll moom sëñ Touba loolu la seedeel kon sëñ Touba xamoon na kan mooy sëñ Jéeri
kero bi mu nelee ba sëñ Bamba Sougou muy taawam ñëw ci moom ne ko sëriñ bi kat suñu waajur bàyyoo koo na fi dafa wax ne nan ko waajal fii ci njaareem sëñ Afe Mbàkke naka taxaw fii ci njaareem waaye nañu xam ne kat am na maxfiratan wa rahmatan fii ci njaareem waaye am na man amila saaleen fa li nafsi fële ca Touba fan ko yóbbu daan ne nan ko yóbbu Touba bu ñu demee nag Touba nañu woo sëñ Mbàkke Buso na ñëw naka ñëw taxaw nañu woo sëñ Daam Abdourahmane Lo na ñëw fekk ci julli taxaw nañu woo sëñ Masamba Mbàkke naka waajal kon sëñ Touba moo joxe ndigal ci sëñ Jéeri ci noonu lañ ko yóbboo njaareem Touba ca armeere ñu woo sëñ Mbàkke Buso te ba pare sëñ Jéeri de sëñ Touba da cee teg ne boo leen demee ci sëñ Mbàkke Buso na ngeen ko waxee bu commencé ba kàbbar di jullee sëñ Jéeri Wadaan na xool wetu ndey jorom dana gis bàjjanam soxna jaara dana fi jóge Poroxaan ñëw fekk jullee gi te booba wax na ne soxna jaara nelaw na ba ëpp lu ëpp ñeent fukki at te soxna jaara kero ñëw na fekke julleeg sëñ Jéeri Wadaan Sougou kon soxna jaara mel na ni ñaari yoon lan wax ne mas na ginnaaw ak nelawam ñëwaat na benn bi mooy bi mu fekkee sëñ Tuubaa fii ci Ndakaar ñaareelu gisa bi mooy kero bi nga xamante ne sëñ Jéeri Wadaan Sougou nelaw na soxna jaara ñëw na fekke julleeg sëñ Jéeri Wadaan Sougou kon loolu mooy wane ne sëñ Jéeri Wadaan barum cër la woon kon sëriñ Jéeri mérito nañu wooteel ko lu toll nii looloo tax ma woo leen pour ngeen xam ki ñu wooteel mooy kan incha allah nag bind nañ ci nag téere boo xamante ne téere bu am solo la mi ngi nii léppi sëñ Jéeri Wadaan Sougou mi ngi ci lu waay bëgg a xam ci sëñ Jéeri boo xoolee téere bi da nga ko ci gis li tax nag ñu bind ko centenaire bi moo tax ñu bind ko bis yi yàgg na fi am yàgg na fi waaye ànd nañ ci sëñ Alla Dieng ak borom xam-xam yu mag yoo xamante ne lépp sëñ Jéeri Wadaan lépp yi doomam lépp ay doom yu jigéen ak taalib yi nga xamante ne ñoom la àndaloon ñoom ñëpp def nañ leen ci biir téere bi képp koo xamante ne ñëw nga ca bis ba bu soobee yàlla danañ la ko jox addee Seex Jéeri Wadaan Sougou pour ñu xam kan mooy sëñ Jéeri bis bi nag ren jii am na ay kilifa yu mag yoo xamante ne dara jaral na leen ko li tax ñu dara jaal leen ko nag lu dul ak bokk moo tax ak rafetal moo tax ñu def ko ba ci jiitu mooy sëriñ Mayib Sougou mi nga xamante ne rakki sëriñ Jéeri la woon nga xamante ne moom si jëmmi boppam sëñ Jéeri moo ko yabaloon si Seydil Xaaji Malick pour ngeen xam ne sëñ Jéeri moom nekkul woon rek ci tariixa sëñ Jéeri moom dafa yamaloo moom lislaam la soxla woon lislaam la na woote rakkam jooju ñu naan sëriñ Mayib Sougou sëriñ Jéeri moo ko yabaloon Tiwaawan ci Seydil Xaaji Malick na ko yàlla xamal na ma ne Alaaji Malick moo la wala jox wérdu demal ca moom mu jox la wérdu sëñ Mayib Sougou bàyyi ko Wadaan ñëw njaareem ñëw Tiwaawan ba mu ñëwee Seydil Xaaji Malick jox ko wérdu teg ko Tiwaawan tamit nag wutal ko fa kër gu mag wutal ko fa soxna wutal ko fa lépp def ko imaamam moom sëriñ Mayib Sougou moom lan wax ne moo liirub Alaaji Malick la mu nekk Tiwaawan ba ni mu fi jógee sëriñ Mayib Sougou moo koy jiite moo lépp yi Alaaji Malick sëñ Mayib Sougou moom moo ko yoroon sëñ Alaaji Malick tamit mas naa ñëw foofa ca Tiwaawan fekk am koo xam ne ku sant wele ku dëkk gaaya koo xam ne dañ kaa fekk maanaam boobu Alaaji Malick dafa génnoon ñëw fekk ñu jiital ko imam bi ndax li tax nee na booba mooy sëriñ Mayib Sougou néew na doole nee na ba muy faatee bi ni mu koy jàngee dafa bokk ci njàng mag ñu njëkk ñu ne dañ koy sensé keroog wax na ne Alaaji Malick ba mu ñëwee dana ana Mayib Sougou moo ma daaw jiite ñu ne Mayib Sougou kat sensé nañ ko ma nga ca ginnaaw mu ne na Mayib Sougou dem ca kanam li tax nag ma ne na Mayib Sougou dem ca kanam mooy Mayib Sougou heure bu kàbbaree day jàkkaarloog pays suñu borom yi heure bu kàbbaree day jàkkaar pays suñu borom yi Mayib Sougou moom nag rek sëñ Jéeri Wadaan Sougou moom lañ tudde bis bii tey di ñëw mooy sëñ Mayib Sougou ak rakkam ji ñuy wax sëriñ Mor Sougou ak ki ñuy wax sëriñ Tayib Sougou ak seexub sëriñ Jéeri bi nga xamante ne nag kenn la woon ci sëriñ Jéeri lépp sëriñ Jéeri Wadaan Sougou nga xamante ne musta gëm kenn ku dul sëriñ Jéeri mu amul lenn sëriñ Jéeri muy Seex Masamba Ngoy Lam nga xam mooy maam sëñ Xaadim Lam mii nga xam moom it dañ ko xaa tudde mu bokk ci bis bi tey jii Seex Masamba Ngoy Lam moom it ñu ngi ko ci rendre hommage dëkk ci ñaanalaale ndax moom ak nelawam rek sëriñ Jéeri feeñal na ci lu yéeme loo xamante ne xëy na sëñ Xaadim mii dana ci ñëw mais Seex Masamba Ngoy Lam ak njabootam tamit kenn génn sëñ Jéeri Wadaan ñëpp njabootu sëñ Jéeri lan àndal kon bu ko defee noonu la demee ñooñu leen tudde tey bis bi kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm leneen la ci des nag mooy bis bi daa am ñu ma ko àndal ñi ma ko àndal ba ci jiitu mooy alxuraan ca kanam ka nga jiite mooy sëriñ maam Cheikh Anta Mbacke moom Cheikh Mamadou Moutada alxuraan ca kanam boo xoolee logo bi seen logo mi ngi ci kaw ñuy sama xarit sëñ maam Cheikh Anta sëñ Mourtala Xaadim Rasul moo ko jur dafa sos loo xamante ne ñun àddina bépp la ko defal jullit yëpp la ko defal mooy lan alxuraan ca kanam luñ ciy def mooy jàngale alxuraanu karim xamle alxuraanu karim tafsir alxuraanu karim alxuraanu karim looloo tax tey jii
sëñ maam Cheikh Anta ñëw ne bisub sëñ Jéeri bii ngay def kat sëñ Ahmadou danaa ko ànd ak yow man ak waa alxuraan ca kanam yëpp incha allah ñëw ay ndawam ñu ngi nii toog moo leen fi yebal jàpp nañ ci bis bi yëkkati nañ alal ju bari jox ma ko ngir maanaam bis bi rek jaar jëm kanam kon ñoom loolu rek moo leen war ñi ngi boobu ba léegi tamit commencé nañ ay kaamil alxuraanu karim ngir bis bi jëm ci kanam ndax bis bi kat liñ ci gën a soxla ñun mooy alxuraan soxluñ ci leneen alxuraan lañ ci jiital ak xasida yi sëñ Tuubaa yi alxuraan ca kanam nag moom lañ dénk lu jëm ci alxuraanu karim commencé nañ kaamil yi ñoom lañ ko àndal ñu ngi nii toog ñu ngi leen sant ànd nañ ko tamit ak waa mouvement bi nga xamante ne ñooy ànd maanaam sa doomi ànd da taxaw sa doomi réew mooy Baye Cheikh mii moo ko jiite ak soxna sii nga xam mooy taalibe Cheikh mi di sama xarit nga xam ne sama lépp la moom di nit ku baax moom Baye Cheikh mii macha allah ñu am taxawaay ci bis bi lool ànd ak Lamine Thiam mii nga xamante ni mbooloo mu bari la jiite muy mouvement boo xamante ne moom it mouvement bu am solo la moom mii mooy denc rek ki Marème Faye Sall soxna Marème Faye Sall mi nga xamante ne mooy soxna président de la république soxnaam ak Marème Faye Sall ñoo bokk lépp ñu am taxawaay bu rëy a rëy fële ca Midina ca Galtape moom it muy sama xarit mi ngi nii teew ak mbooleem ñi nga xamante ne ñooy jànkati xasida yi ak mbooleem maanaam kuréelkat yi jànkati alxuraan yi ñun ñëpp macha allah ñu ngi fi teew ànd ak man bis bi te incha allah ku ñëw ci bis bi da nga xam ne ànd naa ko ak ñi ma ko war a àndal ki nga xamante ne nag mooy nga xamante ne moo jiite mbooleem sama taalibe yëpp mooy yi nga xamante ñoom laa ànd di liggéeyal sëñ Jiir Waraan danañ ko jox kàddu léegi mooy Mor Ñang mii nga xam moo jiite diwaanu lamp sëñ Jiir Waraan bi nga xamante ne ñooy def bis bi moom it danañ ko fi jox kàddu buñ paree danañ jox tamit sëñ Alla Jeem yi kàddu mu leeral moo leen résumé lépp wax ko ci français ak ci wolof yëpp macha allah buñ paree danañ jox tamit ñi nga xam ñoo fi teewal alxuraan ca kanam moom it ñuy yëkkati fa ay kàddu wax ci alxuraan ca kanam buñ paree danañ jox taalibe Cheikh na moom it mu wax ci nga xamante ne ci jigéen ci turu jigéen ñëpp moom mooy wax ci ñoom mooy sama lépp kon yëf yi daal noonu la bindoo buñ paree nag ñu daal di ñaanal ñëpp daal di waajal nag bis bi incha allah ZTV 60. Le Sénégal en image.